ñu ngi leen di nuyu bu baax sama gaay te di leen jaajëfal di leen dalalaat ci PolyglotHouse yéen ñi nga xam ne du ngeen tàyyi di seetaan di like di commentaire ñu ngi leen di sant bu baax a baax waaw di leen laaj tamit na ngeen def ak njàng mi ndax yéen a ngi ciy gis seen bopp waaw wax leen ma ci commentaire yi bu fekkee ne am ngeen ay xalaat wala lu ngeen xam ne bëggoon ngeen ko ma def ci vidéo wala lu mënti doon daal bind leen ko ci commentaire yi comme ça man tamit ma mën a xam nan lay def ak yéen ci wàllu woowu waaw tey ma ñëwaat ak yéen ci beneen leçon bu bees leçon bii tey dem ak dikk la ñuy wax transportation waaw wàllum dem ak dikk xam nga waaw tey si loolu la ñuy waxtaan ma bëgg leen fàttali ni tamit groupe Telegram bi taxaw na lien bi dinaa ko bàyyi ci description bi comme ça boo fa cliquer dina la yóbbu boo bëggee bokk ci groupe bi waaw foofu tamit ñu ngi fay def liggéey bu am solo gars yi tamit ñu ngi gis seen bopp foofu bu baax a baax kon ñu bañ a guddal rek dugg ci leçon bi waaw kon ni ma ko waxee woon ci commencement bi tey transportation la ñuy wax dem ak dikk waaw loolu nag boo ko déggee moom nit ñi li ñuy jëfandikoo pour di dem ak dikk bëri na mën naa nekk oto mën naa nekk train mën naa nekk avion mën naa nekk vélo mën naa nekk moto ba suñuy tànk yi ñu yor sax ci xeetu transport la bokk xam transportation kon yooyu ci la ñuy ñëw waaye bala ñoo dugg ci phrase yeeg yooyu noonu dañ leen indil ay baat yoo xam ne moom lañ di gën a utiliser bu dee oto nga yor nan ngay def comme dawal noo koy waxee bu dee da ngay dawal oto dawal vélo bokkul bu dee si train la wala bu dee da ngay nekk si avion yooyu yëpp dinañ leen indil nan lañ koy waxee ci anglais ba pare dugal ko ci ay phrase yoo xam ne di ngeen ko bu ngeen ko bëggee utiliser di ngeen ko mën. drive dafa war a génn drive mooy dawal waaye drive dawal la mais ci oto quoi bu dee oto nga yor da nga naan drive ok drive mooy dawal mais oto parce que dawal tamit mën naa doon dawal leneen mais fii oto lañ ci jublu drive work mooy dox booy rey say tànk dox work okay ride mooy dawal mais vélo comme boo dee dawal moto wala vélo ride ngay wax I'm riding my bike dinañ ci ndey leeral ride xam nga kon dawal bi ak dawal drive bokkul drive bu dee oto ride bu dee vélo wala moto ride take the bus comme bus maanaam bus yi ñuy bus yi ngénte bus noonu nga koy liire bus take the bus jël bus quoi bus moo xam nuñ ko waxee si wolof waaye yaakaar naa noonu la jël bus bi waaw take the bus jël bus take the train take the train jël saxaar gi wala jël train bi wala si gën a neex rek jël saxaar gi wala jël train bi take the train take a taxi take a taxi take a taxi jël taxi take a taxi fly mooy naaw waaw waaye fii yaakaar naa ne wolof duñ ko utiliser parce que boo nee wolof damay naaw moom yaakaar naa ne
ñi la wër boo yowtul doo geesoo dootoo gis kenn waaw parce que bii nii boo déggee anglais di ko wax fly maanaam li ñu ci jublu mooy avion ngay jël wala hélicoptère am loolu naaw bi muy naaw foofu lañ ci jublu mais pas nit ki si boppam di naaw waaw kon ñu leeral ko noonu bu ko defee buñ ci indee par exemple nga jógee Sénégal jëm beneen dëkk boo xam ne avion nga war a jël nga ne I will fly from Dakar to New York par exemple xam nga I will fly dinaa jóge Dakar dem New York par exemple mais boobu dem boobu noonu boo koy tekki ci anglais fly lay doon parce que avion bi day naaw waaw waaye boo ne comme ni ma ko waxee sànq wolof moom tem ñu am na ñu koy déggee neneen kon mooy loolu ñu bàyyi ci xel. Commute, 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 commute boo ko déggee mooy foo xam ne yow da nga fay dem ak a ñëw xam nga comme par exemple jigéen ji nga xam ne day dem marché saa su nekk dem ak a ñëw diggante këram ak marché da koy baagante chaque jour wala diggante sa liggéey ak sa kër nga fay dem chaque jour wala élève bi nga xam ne chaque jour day jàngi école kër ga école kër ga kër ga école école kër ga kër ga école loolu mooy commute ok diggante boobu la anglais naan commute ok commute waaw fii maa ngi ciy def dem ak dikk sa liggéeyukaay waaye mën naa nekk feneen tamit mën naa nekk sa dem ak ñëw marché ba wala dem ak ñëw école nga xam ne ki koy def da koy def chaque jour xam nga diggante boobu noonu dem ak ñëw bi loolu mooy commute. Traffic comme boo xoolee am na sant Traoré traffic mooy li ngay dégg ñu naan circulation bi daa bougé par exemple Sénégal embouteillage mooy bu dëkk bi tali bi oto yi mën ñoo dem mën ñoo dikk mu ne tekk xam nga affaire yi xat am ne daanaka doo mën a bouger day xat comme par exemple bu xew-xew amee wala xam nga dernier jour yi ni muy xatee wala par exemple bu nit ñi di dem gàmmu ji wala bu ñuy dem màggali affaire yooyu noonu balaa booy dugg ca dëkk ba xat boobu mooy loolu mooy trafic. A ride xam nga fële waxoon nañu ride mooy dawal vélo wala moto. A ride mooy buñ lay yóbbaale xam nga man nga par exemple bëgg a dem fenn mais yoroo oto am sa xarit boo xam ne mu ngi dem romb la si yoon wi wala nga ne ko yóbbaale ma booy dem bis sàngam wala booy dem yóbbaale ma loolu mooy a ride ab yóbbaale xam nga ñu lay yóbbaale quoi si oto wala si mën naa doon si vélo sax wala si moto a ride. léegi kon dañuy ñëw ak yéen ci par exemple ay phrases yoo xam ne boo ko mën nga koy utiliser comme buñ la boo bëggee wax yow comme nooy demee sa liggéey wala nooy demee fa ngay jàngi jee wala nooy demee marché kon phrase bi ci njëkk mooy I take the bus to fii mën naa doon to work maanaam liggéeyukaay wala to school ca école ba every day. I take the bus to léegi nga def fa nga bëgg a jëm maanaam fa ngay jëm fan la bu dee école la bu dee hôpital la bu dee marché la bu dee leneen lu mënti doon every day xam nga bés bu nekk damay jël bus bi pour dem bërëb sàngam bi mooy fi ñu bàyyi noonu am point yi yaa xam loo fa foo jëm bu dee bis bu nekk la wala bu dee da nga fay dem rek mën nga see bañ a def bis bu nekk. I take the bus to the hospital jeex na damay jël bus pour dem hôpital jaru nga si def bis bu nekk bu fekkee ne doo dem bis bu nekk hôpital mais bu dee liggéey par exemple nga xam ne da nga fay dem chaque jour mën nga ne I take the bus to work every day par exemple saa su nekk wala bis bu nekk damay jël bus pour dem liggéey voilà. I drive to comme ni mu leen ko waxee woon sànq
foofu tamit fi ñu bàyyi noonu après tout bi yaa xool foo bëgg a jëm bu dee marché la bu dee hôpital la bu dee jàkka ja la wala bu dee fu mu manti doon yaa xam fu mu doon loolu ngay def foofu xam nga I drive to every day bi tamit dama ko fa def noonu rek bu nekkee chaque jour la wala bu nekkee ne da nga faa dem noonu rek kon bu la neex nga dindi every day bi bés bu nekk damay dawal liggéey par exemple fii I drive to work every day par exemple bu dee loolu bés bu nekk damay dawal liggéey mais dama ko def nii pour par exemple yow boo ko bëggee utiliser maanaam bu fekkee ne bëggoo ko utiliser pour liggéey waaye da nga ko bëgg utiliser par exemple pour dem feneen boo bëggee wax pour da ngaa bëgg a jëm feneen kon foofu ngay baat boobu ngay dugal foofu rek mu jeex I drive to the hospital for example I drive to how to say it I drive to the mall mooy centre commercial xam nga I rarely comme rare boo déggee nit naan saay dafa rare rarely I rarely work to work ñaari baat yi tamit dafa xaw a nuroo si prononciation waaye boo xoolee a bi da nga mel ne ku naan walk aw day mel ne da naan awk walk to work mooy work mooy liggéey bi walk mooy dox xam nga lu néew laay dox liggéey it is too far moo xam ne dafa sori moo tax wala dafa xëcc lool I rarely work to work it is too far away xam nga lu néew laay dox liggéey li tax mooy dafa xëcc lool xam nga bu fekkee dafa xëcc dox bi mën na laa sonal moo tax mu ne lu néew raar maanaam lu raar laay dox liggéey dafa xëcc lool I rarely work to work okay work and work I rarely work to work it's too far away okay lu néew laay dox liggéey dafa xëcc lool My commute takes 2 hours. My commute takes 2 hours. There is always a lot of traffic. My commute takes 2 hours. There is always a lot of traffic. My commute takes 2 hours. There is always a lot of traffic. Dem ak dikk sama liggéey fii damaa def liggéey parce que lu si bëri moo si ëpp mais mën nga ko comme ni ma ko waxee sànq mën naa bañ a doon liggéey rek dem ak dikk sama école wala dem ak dikk marché ñaari waxtu lay tollool saa su nekk yoon wi day xat xam nga my commute takes 2 hours xam nga there is always a lot of traffic comme ni ma leen ko wax si wàllum sànq commute mooy fi ngay xam ne da nga fay baagante bis bu nekk dama ko ñëw boobu mooy commute fii nag liggéey laa fi def parce que moo gën a nekk loo xam ne nit da koy def chaque jour wala dem école moo tax ma defe ko noonu my commute takes 2 hours there is always a lot of traffic dem ak dikk sama liggéey ñaari waxtu lay tollool saa su nekk yoon wi day xat lool I ride my bike to work. I ride my bike to work. I ride my bike to work. Sama vélo lay dawal liggéey. I ride my bike. Damay dawal sama vélo. Ndax lan dem liggéey. I ride my bike to work. Comme ni ma leen waxee woon ride dawal la waaye vélo wala moto. Okay bu dee auto drive ngay wax. I ride my bike to work. We usually walk to the store. If we have to go far, we drive in the car. We usually walk to the store.
if we have to go far we drive in the car. ñun dañuy faral di dox dem bitig ba wala dem magasin ba waaye bu fekkee dañoo war a jàll fu sori dañuy dawal oto bi. par exemple dem nga bitig bi nekk si koñ bi wala magasin bi nekk si koñ beeg yooyu amul quoi la nga doon wut nga war a jàll biir dëkk ba xam nga boo boobaa moom jël oto bi moo lay gën a noppal nga daal di jël oto dem jël sa oto dawal dem. loolu laa bëgg a wax fii. we usually walk to the store. if we have to go far we drive in the car. waaw comme que indil nañ leen ay waat yoo xam ne ci wàllum transportation lay wax ak dugal ko ci ay phrase ak yooyu nga xam ne boo ko bëggee jëfandikoo wala boo déggee ku ko wax nga xam ne lii lay bëgg a wax dañ leen di indil tamit tey boo bëggoon a laaj maanaam si laaj ban bis mooy dem fee wala xam nga nan ngay demee liggéey ji wala yu demee noonu genre question yooyu jëm ci wàllum dem ak dikk tamit moom lañ leen di indil leeral nii. How do you get to school? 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 School mooy école. How do you get to school? xam nga get fii verbe la boo xam ne boo ko tekkee moom kese maanaam génn ko ci phrase bi mooy nga am dara quoi xam nga get I get this maa ngi ko jëlee wala maa ngi ko jot xam nga jot dara mais baat la boo xam ne tamit dañ koy utiliser ci anglais pour lu muy tekki maanaam daanaka phrase buñ la mën nañ laa bindal 10 phrases wala 20 phrases di si utiliser get phrase bu nekk lam si tekki du bokk moo tax moom liñ koy utiliser dafa bëri quoi maanaam mën na laa dimbali fu bëree bëri waaw. how do you get to school? nan ngay demee école? bu la neexee fii nga ne how do you go to school? xam nga kon fii get bi taxawaayu go la fii tekki go mooy dem te get boo ko tekkee moom kese tekkiwul loolu mooy obtenir waaye fii taxawaayu go la fi taxawee xam how do you get to school? okay nan ngay demee école? do you take public transportation? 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 ndax di ngay jël dem ak dikk bi ñëpp bokk. public transportation mooy comme boo xoolee bis yi dem dikki wala tataay wala yooyu loolu mooy transport public ma xam ne ñëpp ko bokk waaw amul ne saay bu si yéeg noonu boo amee sa passe mën ngaa yéeg loolu mooy transport public. bu dee privé nag mooy sa oto bi nga xam ne moom particulier moom yaa ko yoral sa bopp yaa ko moom koo si dugalul du si dugg waaw boobu mooy particulier mais bii public transportation mooy bi nga xam ne mën ngaa taxaw si arrêt bus bi ñëw nga dugg. do you take public transportation mooy ndax da ngay jël ndax di ngay jël dem ak dikk bi ñëpp bokk yaakaar naa public moom xanaa mën nañ ko tekkee noonu li ñëpp bokk. where is the closest bus stop to here? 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 fan la taxawkaayu bis bi gën a jege fii nekk maanaam boo taxawoon tey fii wala nga bëgg a génn dem nga naan bis bi ban arrêt bis moo fi gën a jege par exemple ban arrêt bis moo gën a jege fii léegi ñu tegtal la comme mën ngaa nekk fenn réer wala dara wala nga bëgg a dem xamoo fu arrêt bis bi nekk noonu nga koy waay where is the closest bus stop to here? where is the closest bus stop to here? does this bus wala nga ne
does this train go to? Ndax bus bi dina dem wala ndax train bi dina dem barab sangam. Ndax bus bi dina dem Thiès par exemple. Ndax bus bi dina dem Touba. Ndax train bi dina dem Louga. Does this bus go to Thiès? Does this train go to Touba? Ok, kon fi ma bàyyi noonu espace bi yow fa nga jëm nga koy nga fay dugal quoi. Foofu espace boobu ma bàyyi noonu bërëb ba nga jëm moom nga fay def. Does this bus go to bërëb ba nga jëm. What time does the next bus wala train come? What time does the next train come? Wan waxtu la beneen train bi di ñëw. What time does the next bus come? Wan waxtu la beneen bus bi di ñëw. Par exemple yaa ngi ci arrêt bi wala yaa ngi ca gare ba nga ñëw tombeek train bi di dem. Nga ne kon beneen train bi kañ lay ñëw wala beneen bus bi ban heure lay ñëw. Xam nga am na bus yoo xam ne chaque 15 minutes ñu ñëw. Am na train yoo xam ne tamit loolu la fii lu si ëpp loolu la chaque 15 minutes am na beneen buy ñëw bu fees ak bu feesul dee dem bokkul ak Sénégal gi nga xam da ngay taxaw foofu saa yi ñu lay fontoo mooy loolu dañu war a changer bëri na. What time does the next bus come? What time does the next train come? Ok kon sama gars yi tey loolu la woon transportation mooy lu am solo tamit moo xam ne dañ koy soxla bu baax a baax a baax moo taxoon ma ne dinaa ci def ab taxaw seetlu indi ci ay leeral explication yooyu yëpp pour bu fekkee ne yow di nga ko soxla wala am na ku ko soxla di la laaj wala yooyu bu ko defee nga mën a xam li ñuy wax nga mën a comprendre tontu moo taxoon ñu def si loolu. waaw ñu leen di tamit comme ni ma ko waxoon ci début bi rek ñuy laaj fu njàng mi toll mbaa yéen a ngi ci gis seen bopp. xam nga loolu lépp bëgg naa ngeen wax ma ko ci commentaire yi bu ko defee tamit bu fekkee am na dara loo xam ne ba ngeen ñu jubbanti ko ci ba ngeen ñu dolli ko ci bu ko defee ñu xam nuñ koy defee man leen a indil ay yeneen yoo xam ne dina gën a mën a méngoo ak li ngeen soxla waaye bu ngeen ñu ko waxul duñ ko xam moo tax à chaque fois may insister pour ngeen di seetaan vidéo yi di ko répéter di baamtu te di déglu di bind ci commentaire yi da ciy am solo lool sax waaw kon loolu la woon maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di leen jox dig daje ci fan yu néew rek incha allah jërë ngeen jëf.